أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على العادل الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu bokkal subhanahu wa taala seen mbokkoo ma ja seen daal ñu dil saat seen yóbbalu rajab tey di suñu fukkee fan ak juróom-ñaar ci rajabul fardi waaye tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci février 2022 tey mel ni démb bu ñu toppee waxoon ne Cheikh Mouhamadoul Fadel ci nu mu amee woon xalaqa te ak mbokkam ci daan ko sàmm ak di ko dox ak di ko wax ci jóg di leen seeti waaye di leen jàppale ci lépp loo xamante ni bi war na koo taxaw ci ñoom ci wutal leen ay soxna ci may leen ay soxna waaye nekk noonu tuddee leen ay njaboot waaye nekk noonu tamit denc seeni njaboot te loolu lépp di ak relation goo xam ne képp ku koy defal nit rek da nga xam ne loolu luy dundal ak mbokk la te sunu borom subhanahu wa taala moo santaane sa dundal mbokk goom te mu doon ci dox lool waaye lu yaatu la incha allah ku bëggoon nit la it nag ku bëggoon nit la ko xam ne saa bu nit masaan ñëw ci moom daan la jox wàccuwaay bu kawe kawe ak koo mën a doon du seet naan fii nga bokk wala lii nga am waaye comme jëmmi doomu aadama rek nga ku bëggoon yërmande bëggul woon it nit di wax ci kanam nit loo xam ne bu fa nekkul woon doo ko wax wala bu ko déggoon dana ko métti muy li ñuy wax riba lu daan wat di ko loolu nit la ba tax na tax baat yi daana ko wax moom sax dafa ndax nit mas naa ñëw ci nit mas na toog ci kanamam ñaan diw di moom suy julli fekk na ci waa këram ci taalibe diw buy julli gi day gaaw lool nen sama fa dina ware ko bëgg a jox daa bañ dara rëcc ko ci nee na am koo xam ne dañuy toog ñu diw moom ak julleem dafa mën a yàgg buy julli daal julli gi day yàgg lool nen sama fa daal ne waaye da ko bëgg a jox àqam rek mooy wan ne nungul woon kenn koo xam ne daana tudd nit ngir tudde ko loo xam ne da koy may atu ngir mu yeggale wax jëm wax nee naan diw njuurul jab la yor mu ne waaye njuurul jaba tax jab raw njuurul jab moo tax jab raw buñ ne diw day ngistal rek fekk koo xam ne day liggéey ci biir kër gi dama ko ñëw waaxu takk ay ndigam ñaan day ngistal rek sama fa waaye dana tax ñu gis la baat yooyu mu daan kalima yooyu mu daan wax daana ci yar taalibe yi ba nga xam ne koo xam ne toog na wax yooye mu tontal loole ëllëg dootoo ko waxate ci kanamam te ba noppi it su ëllëgee dootoo ko waxate ci yeneen ndax da nga xam ne lii ba nga ko waxee lee la ca fekk kon ab sëriñ bokk na ci ak wàccuwaay la bopp nit ñëpp dañuy wàcc ci moom muy ay dégg kàddu yu ne kon kàddu yi muy dégg war na ko am comportement boo xam ne dana tax ku ñëw ci moom doo ñemee ñëwaale ci moom ay kàddu jëw wala kàddu yoo xam te daana suñu fàll mu ne ko yow day da ngaa doon benn nopp waaye fexeel ba jiitu ci rek mooy ku ñëw rek dana la jox sa gëdda ba nga xam ne bu sa morom dikkatee du caaga ne day ñëw rek mën a xëy rek yàq sa der ci kanamam sëñ déedéet ndax daf bokk ci ak nit ki la ngay jàpp ci moom la ngay xam ci moom nga di ko jàpp di bañ a jàpp la ngay dégg ci moom waaw ndax bokk ci ak nit la ngay xam ci nit ki yow nit ki yaa ngi jëfandante moom xam nga ko kon nit wartu jógee ci kaw dikk wax la loo xam da nga koo dégg rek ne la diw ne nangam nga daal di koy bàyyi loola loon bañ moom sama du ko nungu du ko mas a nungu rawatina kilifa koo xam ne ab wàccuwaay la am bu ñëpp di ko dikkal ci waxtu wu ne kon loole lu jikko la yoo xam ne yu nu war de jàng ci Cheikh Mouhamadoul Fadel di wax ne damaa xajoo nit ñi xajoo seen bang-bang mooy lépp loo xamante ne bi nit indi na ko rek mën naa ànd ak yow ca loole fexe ba doo mer waaye da nga lijjantiku te lépp di ci ak njub kon loole it lu kilifa di war def le du xat du tëju du jànni du gaaw a mer
du tayal du ñàkk a mën a lijjanti nit ñi ci seen yitte loolu lépp dafa bokkoon ci li taxoon nit ñi bëggal sama Mamadou Fadel seen bopp ba it ci loolu ci suñu borom subhanahu wa taala fayee njariñul ba mu bëgg ko nit ñi bëgg loolu bokk na ci ndax koo xam ne amal na nit ñi njariñ nit ñi dañ koy wuti ku wax amal nit ñi njariñ nit ñi wuti ko liñ wax la ko suñu wax rek loolu lépp rek mooy njariñ loo xam ne gis nañ ko lu àndut ak lenn lor tax ñu buur wuti ko loolu it fu mu mën a nekk nit dañ ko wut dafa nekkoon ci ëttëb sax moom di Fadel muy njariñ loole jàppale nit ñi seen yitte ak seen jëf waaye naka noonu tamit teel suturaal leen sàngal leen seen ayib ba kenn du ko gis waaye taxaw ci ku ko bëgg ñori sax nga taxaw ci jëflanteeg moom ba loole dañ loola bokkoon ci ay jikkoom in uridu ila al islah masatatu ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah